assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk julit yi mbokk talibé ñu ngi fi ci kébemer ci liggéey jumaay mbacké atub serigne khadim mbacké awba gannaaw ban ñaanalé serigne salim mbacké mom serigne khadim awba mu yagg fi lol té wér ak mbolém njabootu serigne khadim awba gi ak mbolém talibé julit yépp ci bayyi xel gi ni bayyi xel suñu vidéo rawatine liggéey bu sell bi liggéey bu mag bi ñu sumbu muy liggéey jumaay mbacké fi ci kébemer mu nekk liggéey bu am solo ñu ci andé yeen sa suñu ci vidéo yi dañuy dox ànd ak yéen tey gis ngeen ñu ngi ci biir jumaa ji nag ku ne xam na ni fan yële ñu ginnaaw wala weer yi ñu génn ñu ngi doon kuulee li nga xam mooy vérandaay fi ñu toll nag ci biir salle de prière bi incha allah ci la nekk nii ñu ngi teg couvre bi nga xam ne bu ñu ko defee ba pare ci la ñuy teg élément ngir waajal deuxième kuule ba tax na liggéey bi fi ñu toll ni dafa tingning lool moo tax daanaka vidéo yi ni ngeen daan gisee mu yaatoog loolu lu bari mu xaw wàññeeku fi mu toll nag moo tingninge lool mu nekk liggéey bi kaw waaye ay maçon yi jàmbaarte loolu nekk ci loolu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanalaat bu baax Serigne Sall ak ñim ko àndal mbolum julli di ñu yàgg fi loolu te wér vidéo yaa ngi nii di sant ñëpp ñi ngeen xam ni yéen ngi ni ñuy bàyyi xel ci sun groupe FGTV KBMR way leen di seetaan ak abonné ci sunu seen YouTube FGTV boo demee sa YouTube da ngay dem ci bande recherche bi rek daal di bind FGTV KBMR daal di ñëw nga abonné vidéo bu nu dugal su ko defee nga koy mën di gis liggéey bi fi mu toll mu ngi nii toll na fu am solo ñu ngi ñaanalaat ñëpp di leen xamal ni liggéey bi saa su ne ñu ngi leen koy fàttali teew ku mën a teew ngay teew ñu visite te joxe hadiya ak lépp loo xam ne day ñongal liggéey bi ñu ngi leen ci xaar seen vidéo liggéey jumaay mbacke mu ngi noonu di sant ñëpp ko gërëm ñëpp ci caméra bi Alhaji Fallou Galas di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.